bihi wa sallama taslim léegi xasida ba tey ñu continuer ci diwaanu Taysiirul Wusuul bi biñ mujjee woon mooy bulitu bi hubbil Mustafa tey ñu war a jël xasida xarful xaaf ci xaafiya bi mooy ci daaneelu bayti bi waaye xarful jiim ci tàmbalima bi dafa mel ni nag ci bulitu bi tëboon nañ ñaari bayti xam naa seetlu ko xasida bulitu bi waaw walim laa waxi sulhab bi xam nga firi nañ ko ak samaan yi tëm na ñaari bayti ci diggante bi xam naa seetlu ko woon waaw bi may kiyaat audio bi daa yëg ne tëm naa ko looloo tax yenn saa yi may dégluwaat audio yi ba xam fu mu fi juum ma mën a xam ne fii juum naa fi boo ñëwee mën koo rectifier ñu firi xasida bii ba pare doo ko firi wala ñu firi ñaari bayti yi bu pare nañ dem ñaari bayti après ñu dem ci léegi ñaari bayti yi ñu tëboon ci bulitu bi mooy alaa yaa rasulallahi warfax shikaayati ilayka wa xaali maa taral xabda sawida fa xaaji wa xaajul muslimina axaltuhu alayka fa tibta nafsa hurran musarmada moo nekk diggante ba lim daa waxi sulhab di ak samaniya talxul waji mu ne alaa yaa rasulallahi ay yow yonentab yàlla bi warfax yann nga yëkkati shikaayati samay tawat maanaam ci sa barke yann yàlla yëkkatil ñu suñuy tawat ilayka jëm na ci yow sama mboole mi tawat waxaali sama état sama xaal mooy li nga gis nii ma xaali sama état matara mooy ni nga gisee alxabda jaam bi saw wi daa kon yan nanga ko sangal gis nga de sama situation ni mel xaal bi mooy waxaali sama situation matara alxabda mooy ni nga gisee jaam bi saw wi daa kon yan nanga ko sangal ni ma gisee nii daal noonu laa mel yoruma dara xawma dara yëguma dara kon nag yan nanga ma def may koo xam ne damay nekk sang ci mbooleem maqaamaat yi dégg nga de mu ne xaal danay firi situation bii nag xaal bi ñu ci na mooy situation maa ngi koy dégg ci maam Cheikh benn kii extrait wu maam Cheikh démb mu di ko wax mu ne xaal ñetti xaal la xaal bi firi situation ak xaal bi firi choix ak xaal bi firi dimension mu ne ñetti xaal yooyu ñoo am mu ne fa xaaji sama xaajo mooy sama soxla wa xaajul muslimina ak xaajoy jullit ñi samay besoin yi ak besoin yi jullit ñëpp axaltuhoo wàccee naa ko xalayka si yow sama mboolee mi soxla ak mboolee mi soxlay jullit ñi gàcce naa la ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow dafa tibta teey nga an naf sa bakkan xurran mbir moom mu ngay gor mu sar madan ba di buñ dëppatal gor nga gor boo xam ne dëppet te ku teey bakkan nga te képp ku la yaakaar rek doo tas yaakaaram loolu mooy ñaari bayti yi ñu tëboon ñu ñëw ci xasida bi mu ne jamihu shu'unil xalqi min saani faylaqi fa hayni wa kalkaali wa tirsi wa laqlaqi bàyyi ne jamihu shu'unil xalqi mboolem mbiri mbindeef yi min saani faylaqi aji tukkee la ci mbiram aji fasaaji muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dafa fasaa mooy koo xam ne buy wax waxam dafay jotal te dafay neex a comprendre moo tax mu daan wax na afsuhu man nataxa bi doot képp koy tudd prononcé baatu doot rek maa la gën a fasaa maanaam arab yi nga xam ne ñoo gën a fasaa ci arab moom moo ci gën a fasaa te jawaamihul kalim la ko yàlla mayoon maanaam wax ay baat yu néew nga mën cee tiire leçon boo xam ne mën naa jagal sa àdduna ak sa àllaaxira yëpp mu ne mboolem mbiri mbindeef yi nag ci mbiram yonent boobu la bàyyeekoo dégg nga lépp loo xam ne mbindeef yi am nañ ko rek ci tëbbëg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jógee kon da ngay à peu près yonent bi ci buñ la ko bëggoon a jegeel piri mu jegee à peu près yonent bi muy ruuxu gi nga à peu près mboolem mbindeef yi ñuy yaram wi mu ñuy cër yi composé yaram yi cër yi composé yaram yi ñoom ñëpp
ci ruuxu la ñuy tëbbee bu ruuxu taxawoon rek da ngay gis ñoom taxawoon ci ñoom rek da ngay gis ñoom ñëpp ñu taxaw yaa ngi dégg wax bët li tax muy gis ruuxu moo yegg si ci moom moo tax muy gis nopp li tax muy dégg ruuxoo yegg si ci moom moo tax muy dégg loxo li tax muy yëngatu ruuxoo yegg si ci moom moo tax muy yëngatu bés bu ruuxu génnoon dem ci xaalam bi mu bokkoon da ngay gis cër yi ñoom ñëpp dañuy taxaw kenn ci ñoom dootu yëngatu ci loolu ci firi mi jegeel la rek am na beneen nusxa bu may gis beneen kii ñoom dañuy def jàmmiwu suwoonil xaqi lañ def difun xalqi jàmmiwu suwoonil xaqi maa ngi gis téere bi ci kii si Cheikh Ousmane Diène ñoom ñu ngi ko dégg nga de yenn saa yi nusxa yi dañu wuute waaye wuuteeg baat yi moom du kii yenn saa yi aji taalif mën nay def loolu mën nay njëkk a bindal li beneen yoon mu ñëwaat ñu taru ko ci kanamam mu gis ne baat bii moo gën a kii mu dugal ko ci remplacer ko loolu moom kii amul gaañ borom bi ne bindee fi wala mbooleem mbiri yàlla yëpp ci yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la nekk ba tey ñaari maanaa yi benn la rek dégg nga lépp lu yàlla di joxe yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko jox mu ne bàyyi ne fa xay nii yonente bi mooy sama bët wa kalkaal yi mooy sama dënn wa tirsi mooy sama kayit sama papier bii nga xam ne ci laay bind xasida yi sax gis naa ne jëmmi yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam ndax lan ci xaqiiqa yonente bi ñoom ñëpp ci lañ tëbboo ba tax dañuy wax jamaat xamut roo maanaam li comme yi nga xam ne ay jamaat lañ xamuñu roo waaye dëgg-dëgg bu xaqiiqa ba am nañ roo ñoom ñëpp ci ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy tëbbu la ñuy dundee mu ne wa tirsi wa laq-laq yi mooy sama lammiñ moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga fa ay nii mën nga koo firee sama bët ndax danay firi bët waaye fa ay nii mën nga koo firee sama jëmm mooy sama jëmm aynu danay firi jëmm tamit aynu li muy firi dafa bëri wa kalkaali wa tirsi wa laq-laqi laq-laq mooy lammiñ am na addis buy wax ne man wuqiya sarra lax-laxihi wa qab-qabihi wa sab-sabihi faqad wuqiya sarra kullahu képp koo xam ne yàlla fegal na ko xayu lammiñam lax-lax mooy lammiñ man wuqiya koo xam ne yàlla fegal na ko sarra laq-laqihi xayu lammiñam wa qab-qabihi ak xayu biiram dégg du biir bi du ci def lu xaraam wa sab-sabihi ak xayu pëyam maanaam awraam itam du ko sëy foo xam ne dafa koo xaraam ci yàlla fegal musal na ko ci njaalo mu ne ko yàlla musal ci njaalo musal la ci lekk lu xaraam musal la ci wax lu dul dëgg wala jëw wala keek mbooleem bakkaar yi lammiñ yi mu ne yàlla fegal na la mboore mi xay laq-laq qilaami wa nifsi qad qadamtu li zikrihi bi zikri rasulillahi axloo wa artaqi xilaami sama xalima wa nifsi ak sama daxaa mooy encre bi ngay bindee wa nifsi xat xadamtu liggéeyee naa ko li zikri yi ci tudd tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de mu ne samay xalima ak samay encre yëpp maa ngi leen di jëfandikoo ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku am ay stylo am ay encre di ko jëfandikoo ci leneen lu dul yonente bi man ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa koy liggéeyee lu tax bi sikkiri rasulillahi ci tagg yonente bi axloo ci laay yëkkate ko wa artaqite ji laay xéegee ci laay defee tarxiya dégg nga de bu fekkee ne am na ñoo xam ne ñoom ci wirde wala ci jàng alquran yu demee ni ki noonu ci la ñuy amee seen tarxiya man sama tarxiya ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la nekk yonente bi nag jalilun jamilun xulquhu sikru rabbihi basirun nasirun rabbu sidqin musaddaqi jalilun aji màgga la jamilun aji taaru la xulquhu jikkoom sikru rabbihi mooy alquraani yàlla ji kaana xulquhul qur'aan la soxnaam Aysa wax yonente bi jikkoom mooy alquran te alquraanu nag bàyyi ma ngi wax alquraanu sifatun maanaam melow yàlla la bashirun aji bégale la képp ku ko topp waaye nasirun aji xuppe la mooy aji jox avertissement la ci képp ku ko mooy mën naa dajeeg naka su dul noonu rabbu sidqin borom dëgg la waaye mu saddaqi kuñ dëggal la tamit li mu andi dëgg la waaye ñu yàlla defal tawfiq xam dëggal nañ ko comme Aboubacar ak ñu mel ni ñoom xalilaya murra bi xala xadarati sina
uqaddi lubaanaatil fuaadil mumassaqi xalila yéen sama ñaari xarit murra romb leen yéen ñaar bii ak man xala xadrati sinaa ci péeyëb ñaareel bi yéen samay xarit way te ngeen a romb fii ngeen jaar ànd ak man ci péeyu ñaareel bi muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xadratu sinaa ci xaqi màcc suuf boo xam ne maftoo alayhi la mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne uqaddi ndax ñu faj lubaanaatil fuaadi xaajooy xol al mumassaqi badi buñ xotti ci mumassax ci cosaan mooy alxarkoo shaq mooy xotteeku ak xar waaye lim ci nam rek mooy xol boo xam ne dafa am métit ci mbëggeel maanaam jaar leen waaye ci péeyu ñaareel bi waaye ñu daal di dox ci xaqiqatul muhammadi ndax ñu xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax suñ xol mën a sedd ala layta shihri kayfa xahdiya hindahu fa inna lahu hindi la xaxda mu wassiqi ala waawee layta shihri xellante woon ma xam kayfa xahdiya naka sama kóllëre hindahu fa moom fa inna lahu xamal ne fa inna lahu neexal na ko hindi fa man la xaxda mu wassiqi kóllëre boo xam ne bu aji xam confiance la maa si bu xam ne nit mën na cee sukkandiku daal bu kóllëre bu xam dëgër laay mu ne aka neexoon ma xam naka la sama kóllëre naka la mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam naka la yonent bi man naka la ma jàppee man de amal naa ko kóllëre goo xam ne gu dëgër la dégg nga de waaye na xam na maanaam ni mu jàppee yonent bi rek noonu la ko yonent bi jàppee xalaftu lahu bisaati inni uhibbuhu widaadan safiyan faax wa nax ji wa mawdiqi xalaftu géeñ naa la neel yonent bi bisaati ci jëmmi yàlla ji maa ngi géeñal yonent bi ci yàlla ci saatulaal yi maa ngi koy géeñal ne inni naka man uhibbuhu sopp naa ko widaadan cofeel safiyan gu sell goo xam ne raxul dara mu ne géeñal naa yonent bi ci yàlla ne bëgg naa ko mbëggeel gu raxul dara fax wa moom yonent bi ndax ji mooy sama yoon wa mawdiqi mooy sama yoon xat fu mutaraadif la ñaari baat yi ñoo bokk li ñuy firi dégg nga de fa innaka mixraabul wujudi wa wajhuha wa innaka baabul wasli lil mutahaqiqi fa innaka naka yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mixraabul wujudi yaay mixraaba bindeef yi dégg nga de bindeef wa wajhuha yaay jublukaay ba tamit li nga xam ne mooy mixraab nga xam ne boo fu ñu jàkk wala juma fa xibla ba nekk nga xam ne imam ba fa lay taxaw mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mixraaba wujud yi maanaam dégg nga de waaye wa wajhuha mooy jublukaay mooy xibla bi tamit mooy xibla wujud yi xam nga ci mixraab bi ci la imam di taxaw jublu xibla mbindeef yëpp nag daal di moom yëpp jublu si imam bi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom tamit moom rek moo jublu direct jëm yàlla ji waaye mbindeef yi ci des yëpp ci moom lañ jublu parce que tëb bi saatul xali yi ci moom lay wàcc kon moom mooy mixraab bi parce que bu à peu près yonent bi muy imam bi rek nañ jàppane kon tëb bi saatul xali yi ci moom lay wàcc waaye mbindeef yëpp ñooy ñi ci des ñooy maamum yi moom nag kon moom moo jàkkaarloo xibla moo tax mu ne wa wajhuha mooy xibla dégg nga bindeef yi kon bindeef yëpp ci moom lañ jublu ci moom la ñuy tëbboo wa innaka naka yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baabul wasli yaay bunta bi yegg lil mutahaqiqineel aji dégg nga sakku xaqiqa lil mutahaqiqineel aji dëggu ki nga xam ne dafa xàgg ci xaqiqa ci dëgg yëf yi dana xam ne yow yaay bunta bi yeggukaay bi ci yow rek la ñuy mën a jaar pour yegg maanaam kuy sàkku xaqiqa kuy sàkku xàgg ci jëmmi yàlla ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngay jaar mën a yegg ci jëmm ji wa innaka xadmul anbiyaay falaa yura nabiyun bu haydal mustafa al xarmi faylaqi wa innaka naka yow xadmul anbiyaay yaa mottali yonent yi falaa yura deesut gis nabiyun yonent bu haydal mustafa gannaaw mustafa al xarmi kadib sang faylaqi góor gu mag gi mu gannaaw góor gu mag gi di yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dootoo gisati beneen yonent musaylimatul kassaabu xaawala kawnahu sharikan lahu fil amri maxdata masduqi
Musaylimatul Kassaab moom de xaawala jéemoon na kaw na ak nekkam sarikan di aji bokkante laxoo neel yonente bi fil amri ci mbiram nubuwwa gi moom de jéemoon na loolu ci jamono yonente mu ne moom it yonente la yàllaa ko yónni moo ko yonente bi ñoo bokk nubuwwa gi léegi nag suuf si bàyyi al ardu bàyyi na naa bind yonente bi leetar suuf si léegi suñ diggante la nekk man maa moom lii yaa moom la li bàyyi ne maxdata masduqi loolu de mooy kàcci piir maxdata masduqi loolu de mooy kàcci piir dégg nga de maxda nangam mu ñu waxee nangam maxda comme bi mu waxee tariqa maxdi fadlin ci ruuxul adab mu ne tariqa boo xam ne maxda fadlin aji sell ci ngëneel la maanaam mooy ngëneel rekk ci nekk leneen lu dul ngëneel nekku ci bu waxee maxdata masduqi mooy Musaylimatul Kassaab moom leneen lu dul fenn nekkut ci moom looloy maxda nangam yaa ngi dégg waat maxdata masduqi dégg nga de kàcci piir Musaylimatul Kassaab Musaylimatu ibnu Habib alxanafi la tudd yonent bee ko tuddee Musaylimatul Kassaab dégg nga yàlla min wi dafa barke ba lu mu wax nit rek jeex na ñëpp ciy jàpp dafay siiw comme dégg nga Abu Jaal bi mu ko tuddee Abu Jaal tur ba dafa mujj raaf turu cosaanam dégg nga de mu ne wa rabbi yuhiqul xaq yubtilu diddahoo walaw saa nuurul xaqi axalata sanduqi mu ne wa rabbi sama borom yuhiqu dafay dëggal alxaq dëgg maanaam dafay feeñal dëgg yubtilu dafay yàq diddahoo safaanam dëgg yàlla dafay xóoral dëgg di koy feeñal jamono ju nekk di ko teg ci kaw loo xam ne ay neen la ak i caaxaan li neen ak i caaxaan lu mu rëy rëy ak lu ñu bëri organisation lu mu yàgg hit ci yàqu rek lay mujj walaw saa a doonte naqadina noorul xaqi leerug dëgg alata sanduqi ñooñ naafeq maanaam ñooñ kéeféer ak naafeq doonte leer ak dëgg gi muy nubu ak yonent bi ak alquran beeg sariha bi lum leen métti dëgg rek mooy féete ko dégg nga de faqad jadda fi taxqiqi daxwaahu juhdahu walakin rabbi xaalibun kulla faylaqi moom Musaylimatul Kassaab faqad jadda taraloon na farluwoon na fi taxqiqi daxwaahu ci dëggal xooteem bi defoon na ci juhdahu dayub kàttanam lépp lu mu xamoon ak lu mu mënoon ci ay pexe lépp defoon na ko pour dëggal xooteem bi ngir jéem a fay leer ak yàlla gi waaye walakin rabbi waaye sama borom xaalibun aji not la kulla faylaqi bépp armée bu mag armée bu lu mu mag lu mu foor bu dëppoo wut ak yàlla koy not rek moo tax ci jamonoy Seydina Abubakar lañ ko rey ci jamono yonent bi la commencé xootee loolu waaye nekk ci lim nekk ci Yamaama dégg nga mbooloo mu bëri toppa ko ba Seydina Abubakar faloo nag ci la formé tamit armée bu rëy pour jëm Yamaama xeexi jeeg Musaylimatul Kassaab ci armée boo xam ne ñetti armée la def dégg nga Saraxbil ibnu Habasata jiite benn Hikramatu ibnu Abu Jaal jiite benn Xaalid ibnul Walid jiite benn ñetti kii yëpp ñetti su armée yëpp nag mu ne leen ñoom ñëpp nag Xaalid nekk seen njiit maanaam ñetti armée yi kenn ku nekk xam nga njiit waaye ñoom ñeneen ñaari njiit yi tamit Xaalid ibnu Walid mooy seen njiit ñoom ñëpp nañ topp ci kaw Xaalid ibnu Walid ñu xeex ak moom xeex bu métti waaye mujj nañ koo rey ci loxol ki waaye ji reyoon xam sa waaye wax si moo rey Musaylimatul Kassaab loolu daan na ko bakkoo sax moom moo daa wax ne moom bi mu nekkee xéefar moo rey gën a jàmbar ci jullit ñi bi mu nekkee jullit moo rey ki gënoon a kàccoot ci xéefar yi muy Musaylimatul Kassaab dégg nga de mu ne fa huu sabadun fa huu wala bind waaye fa huu fekkee way wi pour bu mu dama fa huu sabadun fa huu sabadun qad saxsaxa allahu kaydahu wa tabqa manafihul xalaiqi tartaqi mu ne fa huu moom xootee bu du dëgg fa huu moom xootee bu du dëgg sabadun puurit la qad saxsaxa dégaase na allahu yàlla kayduhu pexeem ya moom Musaylimatul Kassaab wa tabqa te day def wa tabqa dana des manafihul xalaayiqi njëriñi mbindeef yi tartaqi di yéeg maanaam di dolleeku jamono ju nekk li nga xam ne mooy jëriñ mbindeef yi ci xol ak ruuxu ak di leen sellal di leen jokkal ak seen borom te loolu mooy
sarihab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ca juddu ci ay aqaayiq yooyu daal mooy li nga xam ne mooy jëriñ mbindeef loolu nag du dañ di gën a dolleeku di gën a yéeg waaye mépp pexe moo xam ne mu bon la mu koy jéem a gàllankoor it nañ xam ne puurit la rek comme puuritam géej yàgg-yàgg dafay naaw wa inna qurayshan kassabuhu wa qaatalu fa massaqa sayful haqqi ala tafassuqi wa inna qurayshan naka qurays kassabuhu weddi nañ yonent bi wa qaatalu xeex ak nañ ak moom waaye fa massaqa xottina sayful haqqi jaasi dëgg ala tafassuqi ñoon génn ak toppa abaada jumoohan kassabuhu wa haarabu afaada hulumal haqqi kulla musaddiqi abaada xalag na moom yàlla xalag na ci loxol yonent bi ak saaba yi ko toppoon jumoohan ay mbooloo kassabuhu yoo xam ne weddi nañ ko wa haarabu xeex ak nañ ak ñoom afaada jëriñ na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xuloomal xaqi xam-xami dëgg kulla musaddiqi képp kuy aji dëggal képp kuy aji dëggal dikkal nekkal ko rek jëriñ na la ci ay xam-xam yu leer xalawhu wa aasawhu hutuwan falam yasal bi rifqin wa liinin mursidan kulla mubiqi xalawhu bañ nañ ko de ñoom ay noonam wa aasawhu lor nañ ko hutuwan ngir dëng waaye falam yasal musta dañ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi rifqin di ànd ak bi rifqin ci ndànk mooy patience wa liinin ak nooy mooy jikko ju rafet ju ànd ak dal mursidan di aji gindi kulla mubiqi képp kuy aji xalaku képp ku xalaku ba weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi musta dañ di def ak nooy ci yow ak ndànk di la nax ba keroog ngay gindeeku dégg nga de fa yaa rabbi fasluk bii siraata muhammadin wa yaa rabbi fansurni ala kulli mubriqi amin fa yaa rabbi yow sama borom fasluk bii yan nag ma sóob yan nag ma jaarale fa yaa rabbi xaq bii waaw fa yaa rabbi fasluk bii siraata muhammadin yan nag ma jaarale yoonu muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa yaa rabbi yow sama borom fansurni yan nag ma dimbale ala kulli mubriqi ci bépp noon buy aji tëkkuwaate ala kulli mubriqi ci bépp noon buy aji tëkkuwaate mubriq ma ngi bàyyee ko ci baraka ci fili melax ala kulli mubriqi ci képp kuy aji melax xam nga lim ci namm mooy noon buy tëkkuwaate melax comme ni muy def ni di tiital nga xam ne ku ragal dana la tiital mu ànd ak i dënnu ni mu mel noonu raglu mu ne bépp noon itam boo xam ne dafa bëri doole wala mu bëri ay pexe bay tëkkuwaate yàlla nag moo musal ci moom wa yaa rabbi xaqiq nii wa bassir qulubana wa sahbi wa ahbaabi wa kulla muwaffiqi wa yaa rabbi yow sama borom xaqiq nii yàlla nag ma dolli taxaquq ak xóor dégg nga ci mboolem maxaarif yi wa bassir yan na nga gisloo qulubana suñuy xol yan na nga ñu may basira di gisloo suñuy xol wa sahbi yan na nga dolli ak dëggal ak xóor te nga gisloo sax bi xoli samay taalibe yaa ngi dégg wax li muy ñaanal boppam la ñaanal taalibe mi wa ahbaabi ak samay xàndandoor ñoom itam yan na nga leen dolli ak yan na nga leen dolli te xaqu ñu gën a xam ak xóor di gën a xam ak dëggu ci mbooleem maxaarif yi waaye seeni xol tamit nekk xol yu xam basira dégg nga wa kullu wa ahbaab yi de wa kulla muwaffaqi ak képp ku yàlla defal tawfiq ba weddihuma ak képp koo xam ne jullit la rek te yàlla defal na ko tawfiq bu ñëwut jàpp ci man it weddihuma moom itam yal na ko boolee ci ñaan gi dégg nga kaamilul xasri lii xalak nit ki ci moom rek mooy nga di ko weddi waaye su dul loolu même boo jokkuwut ci moom it ci ñuy jëriñ ci moom ci ngay bokk yaa ngi dégg waaw bi jaahi nabiyil haqqi summa sihaabihi alayhi salaatun daa'iman lam tufattaqi mu ne bi jaahi nabiyil haqqi ci daraja yonentab dëgg ji summa sihaabihi topp ay saabam alayhi yan na nekk ci moom yonent bi salaatun julli daa'iman ba faw julli goo xam ne lam tufattaqi dégg nga deesu ko hubbi maanaam julli goo xam ne
maanaa xam yi maanaa xam yim lamboo dégg nga kenn mënu koo xam lu dul borom bi nga xam ne moo digalee rek ñu julli ko waaw maanaam yal na yàlla jullil ko ci yonent bi julli goo xam ne benn mbindeef mus sa xeeñu xet ak dégg nga xam-xam ak tëjaliyaat ak maqaamaat ak njëriñ yi julli googu lamboo lu dul borom bi nga xam ne moom la digal moom moo digale rek ñu julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu la de waaw foofu la xale di jàmm yow